وإن كل لما جميع لدينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu jotaayu tafsirul Qur'an karim bi nga xamee ni moom lañ baaxoo amal mu mel ni kon ñi ngi yemoon ci laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ni aw alam yaraw kama ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un mu ni wa in kullun lama jami'un ladayna muhdarun wa in kullun ndax du ñëpp ci yéen lama jami'un ñoom ñëpp waaw wa in kullun lama jami'un ndax du kon yéen ñëpp daan muhdaruna def na leen teewal ladayna fi ñun mu ne amul kenn koo xam ne ci yéen dana mucc wa in gi nag dañuy wax naafiyatun la muxaffaf wa in kullun déet képp ci yéen waaw wa in kullun déet képp lama jamiun bi tasdiir bi maanaa illa lama déet jamiun yéen ñëpp daal ndax du yéen ñëpp daal muxdaruna la ñuy teewal la deenaa fi ñun borom subhaanahu wa taala nee na ndax du yéen ñëpp la ñuy teewal kon ci sunu kanam ëllëg yowmal xiyaam loolu nag ngeen xisaabi ngir fay leen wax daroon na xabaru saani la ndax waxoon na yéen ñëpp danañ leen teewal ci ñun te di ngeen dellusiwaat ci ñun te mooy annahum ilayhim la yarji'un laay ji ci topp borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni wa ayatu lahumul ardul mayyitatu ahyaynaaha wa akhrajna minha habban fa minhu yaakulun wa ja'alna fiha jannatin min naqilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun borom bi subhanahu wa taala nee na wa ayatu ñu def tamit ay kéemtaan lahum ñeel leen kéemtaane mooy lan kéemtaane ñu ngi ko defee ci suuf mboolem xeeti meññeent yi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala defal nañu ko ci nga xam ni ñun sabab bi rek la ñuy def ay yàlla moom mooy dogal mu jaar fa mu war a jaar ba ñor ñu mën koo jëfandikoo moo tax mu ni wa aayatun te defal nañ ay kéemtaan ay màndarga lahum ñeel leen al ard ci suuf si loolu nag day misaal comme ni nga xamee ni borom subhanahu wa taala noonu la ñu bindee noonu la ñu faatee te noonu la ñuy dekkalee moo tax mu ni wa ayatul lahumul ardu al mayyitatu ginnaaw bi nga xamee ni suuf si dee na mooy ginnaaw bi nga xamee ni rek suuf si wow na loolu nag da ko def bi taxfiifi wa tasdiid mu ni ahyaynaaha ñun ñoo koy dundalaat ginnaaw ba nga xamee ni faatu na leen koy dundale nag ci ndox la wa axrajnaa ñu génnee ci biir ndox moomee xabban minha wa axrajnaa te ñu génnee minha ci biir suuf seesee xabban pepp lu mel ni dugub wala yi dem noonu fa minhu ci mbetteel la ya'kuluuna ngeen koy lekk kon borom subhaanahu wa taala nee na ñun ñooy génnee ci suuf si ginnaaw bi nga xamee ne suuf si faatu na mooy ginnaaw bi nga xamee ne suuf si wow na ñu ñooy wàcce ci kawam taw ñu dundalaat suuf si buñ ko dundalaatee nag génnee ci moom lii nga xamee ne moom mooy meññeent yi nga xamee ne moom ngeen di lekk te meññeent yi nag yaatu na ndax gerte yoo dugub mboq lépp ci xéewali borom bi subhaanahu wa taala la bokk mu ni nag wa ja'alnaa te ñu def fiihaa ci suuf soosee jannaatin ay tool min naqiilin bàyyi ko ci tàndarma wa anaabin ak raisin
wa fajjarnaa ñu ballal fiihaa ci biir suuf sa minal uyuun ci ay bëti ndox. moo tax woykat bi daa waxoon ni fa yaa ajaban kayfa yoxsal ilaahu am kayfa yàjju xudul jaaxidu walillahi fi kulli taxrikatin wa taskinatin abadan saahidu wa fi kulli shayin lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu. woykat bi dafa waxoon ni ndax yéemu woo naka la nit ki di mooy boromam subhaanahu wa taala moom mi nga xamee ni moonu yiir te moonu bind peeg nu ci lépp, te buur boobee lépp loo xam ne mi ngi dox rek moom moo ko sàkk, lépp lu dal tamit mi ngi koy gis, lépp lu yëngu mi ngi ciy teg bëtam, lépp lu dal mi ngi ciy teg bëtam. mu tecce ni wa fi kulli shay'in lahu ayatun, lépp loo gis rek kéemtaan la, tadullu ala annahu waaxidu, boo xam day tegtal ni borom bi subhaanahu wa taala kenn la. moo tax mu ni wa ja'alnaa ñu def fiihaa ci biir suuf seesee jannaatin ay tool min anaami yu bàyyi ko ci min naxiilin yu bàyyi ko ci tàndarma wa anaabin ak raisin. wa fajjarnaa ñu ballal fiihaa ci biir ndox moom fiihaa ci biir suuf seesee minal uyuun ci ay bëti ndox. waaye nag nee na yemuñ ca, ginnaaw buñ leen defalee ay tool li yakulu min samarihi ma sukiral jannaati wan naqiili allati ansha'aha lakum wa mimma amilatu aydihim mimma garrashuuhu wa zarra'uuhu bi anfusihim. Ibnu Kasiir nee na lamma imtanna ala xalqihi bi ijaadi suruu'i lahum atfun bi zikri zamaari wa anwaa'iha wa asnaafiha wa ma dalika kulluhu illa min rahmatillahi taala bihim laa bi sacyihim wa kaddihim wala bi xawlihim wa quwwatihim wa lihaasa qaal afala tashkuruun. te dinañ ci yegg mu ni loolu lépp nag dama ko def li yakulu ngir ngeen lekk min samarihi ci ay meññentam. yàlla nee na kon te loolu lépp ñun ñoo ko def ci màggug yàlla ak mbaaxam ngir doomu aadama mi man cee dund. mu ni wama amilatu te jëfut loolee defu ko, mooy ñor ga yow ñoraloo màggaloo, suuxat rek nga am, mooy jëmbat ak suuxat. suuf si nga jëmbat yàllaa ko moom, ndox mi ngay suuxate yàllaa ko moom, garab gi nga jëmbat yàllaa ko moom, moo xam pepp mala moo xam dàtt garab bala moo xam yow mi koy jëmbat tamit yàlla borom subhaanahu wa taala moo leen boole moom. moo tax mu ne wama amilat te jëfut loolee mooy jëf joojee ay diihum seen lox, mooy nekkul ni seen xam-xam bopp ci ngeen màggalee garab gi, nekkul ni seen xam-xam bopp ci ngeen ñoralee meññent mi, nekkul ni tamit seen xam-xamu bopp ci la ndox mi secret bi nga xamee ne moo nekk ci ndox mi ba muy màggal garab bi nekk seen xam-xam bopp la jógee. loolu lépp borom subhaanahu wa taala moo ko def. moo tax mu ne afala yaskuruuna, ndax du ngeen sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamee ni defal na leen ko. mooy afala yaskuruunahu ala ma an'ama bihi alayhim. ibnu jarir nag mu ni annama bi maana allazi ay li yakulu min samarihim wa ma amilatu aydihim. mooy lim ci namm mooy man allazi xayra suuhu wa nasabuhu. mu ni nag kon moom mooy buur bi nga xamee ni moo leen ko defal ci coobareem, bu doon ak seen sabablu sax dana ko def, ndax njaay àll yi nga xamee ni garab yi la ñuy dundee wala ci ñax yi la ñuy dundee wala ci demee noonu. moo tax mu ne wa ja'alnaa ñun ñoo def fiihaa ci suuf soosee jannaatin min naqiilin wa a'naabin. mu ne nag wa fajjarnaa ñu ballal fiihaa ci biir suuf min uyuun ci ay bëti ndox li yakulu ngir ngeen lekk min samarihi ci ay meññentam wa maa amilathu te jëfut meññent yooyee ay diihum seeni lox. afala yaskuruuna, ndax du ngeen sant borom bi subhaanahu wa taala. akay sant dong moonu war. moo tax mu tekki nag ni subhaana, tudd naa sellu buur ba nga xamee ni allazi moom mooy ka nga xamee ne xalaqa bind na
al aswaaja ñaar yi ndax dañuy wax ne lépp lu yàlla bind ñaar la ci bind dégg nga kullaha lépp moo tax mu ne kullaha lépp mimma ci la nga xam ne tumbitu dana sax al ardu ci suuf si waaye nag wa min anfusihim ak seen bopp tamit maa leen bind ngeen ne ñaar maa def góor ak jigéen ci nit ci xar ci bëy ci lépp lu mën a doon mu ni wa mimma ak ci leneen loo xam ne laa yaalamuuna xamu ngeen ko nit mi ko defee ci yéen noonu laa ko defee ci leneen loo xam ne tamit yéen xamu leen ko moo tax mu ne mimma tuxrijul arda min an naxiili wal asjaari wa suruuhi wa samaari wa min anfusihim min azukuri wal inaas wa mimma laa yaalamuuna min al maxluqaati al ajibati wal ashyaahi al garibati kama qaala taala wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tashkuruun li gi noonu la ko borom subhaanahu wa taala waxee mu ni bind nañ lépp te lépp loo gis ñu bind ko rek ñaar la ndax kon du ngeen fàttali ko seen borom subhaanahu wa taala kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcce kàddu gi di ñaan borom subhaanahu wa taala nangul na te nangul leen bu ngeen gisee kàddu gi xaw a soppeeku nag ñu xawoon a am ngànt ci yaram rek waaye ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla saafaraal na mu boppam alhamdulillah di ñaan borom subhaanahu wa taala nangul na te nangul leen lépp lu ci jub yàllaa ko mbaaxam la waaye lépp lu ci dëng jaamu bu xeeb bii la rek tey sàkku tiyaaba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi